xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd beeg Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne di leen indil ay xibaar mën na ne njiitu réew muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye la mu waxoon daal dina koy def waaye itam ginnaaw bi nga xamee ne kii di Jeynab ak itam ki nga xam ne moom moo di Ahmadou Bachir ñoom ñi nga xam ne ñoo jël raw gàddu ci concours général bi nga xam ne nag doon nañu ko amal fii ci réewum Sénégal moom njiitu réew mu Sénégal ba muy dem yóbbaalan leen doole nag mu mel ne dafa nekk li nga xam ne moom moo di ab soññee boo xam ne moom njiitu réew mu Sénégal mi ngi koy wax lenn ci élèves yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii ci réewum Sénégal kon nag mën nañ ne moom Bassirou Diomaye Faye ba muy dem foofee nga xam ne moom moo di ca Siin yóbbaale na ki nga xam ne moom moo di Ahmadou Bachir ak itam ki nga xam ne moom moo di Jeynab Diène Samb ñoom ñi nga xam ne ñoo bokk ci ñi nga xam ne dañoo jël raw gàddu ci concours général bi ñu doon amal fii ci réewum Sénégal.